لك النياتي لك قربتي ومواتي والمال sopp sëñ Fallu Mbàkke sa loxo ci lakkangal kali lakkal ñuusat lakkal niyaati lakka qurbati wa mawati wal man lakkal niyaati qurbati wa mawati lakka malbasi wa yarati ما لم يولك المداد والما كله أبلي إدامة ما تحبها ترتدي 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 فيما سكني دون لك تنزل أبلي إدامة توبا Bamba nee na anu kartiya liwan tiqa diyan wa ilayka diyan kartiya li fantiqan li diradiyan wa ilayka diyan Khadim nee na ngan kartiya liwan tiqa diradiyan wa ilayka diyan ankarti ali banti khali diyan wa ilayka diyan جئت ربا واسعا قد قدني بالجود والإكرام ملون جزلو مدامات توبا بابا دنا هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل كل مجنون لا اله الا الله هو مالك هو نافع هو رافع وهو الجميل يلا مالك لهم سرق وقر حرب وعدو وغسال بل وقرب وغدق وكسال بارون وبارون يلا وجه لهم متواجد بالمصطفى وبيال بدر مصطفى وبيال بدر شيخ مود مصطفى وبيال بدر mbooloo mi ñaari loxo ca kaw ñu màggal Cheikh Modou Moustapha ku ko def ku defal Modou Moustapha baax Moustapha wa ale Badr wa bi ali Badr Modou Moustapha wa bi ali Badr wa bi ali Cheikh Modou Moustapha baax Moustapha wa bi
Ali Badr man ko nilo Mustafa wa bi ali jara magana demon Badr Mustafa wa bi Ali Badr man ko nilo wa bi ali malikul law sarqul wa garbul wa dawa wa ganan wa bahran ya mila وبيان بادر نور غدا ما نقول Ridwanu man dawa koy dawalay ma wala rabe wala ya la Ridwanu man Serigne Touba Mbacké na Ridwanu man Xalifa Serigne Mbacké soxna Lo Baye Serigne Khadim Mbacké Baye Mbodj Mbacké Mouhamadou Mbacké Baye Mam Dama Mbacké Ridwanu dawa koy dawalay ma wala rabe ma la ya la bala yartaji بمنقرام من يكرم ما لله ويجلو وغلين بارون
وبخدمته أبقي بي وبخدمتي أبقي بي وبخدمتي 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 ما نبي وجل ما لا ينظر له ويدخل ما زي علي جل جلاله أتواكله من يقادمون يزا ويفضل بنا تسليا سليا يا من يزا تبا جلا بغنم دمنا جبي بغنم Touba dafay yokkule diwaan yaay bakkaar Touba jala Serigne Touba du borom jaam yokkule Xadim Rasulillahi kabar sa duusiya yallu waa tagal ga bore la teeray noonu ya digal gal ga kabar sa duusiya Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bore la Serigne Touba yow yaa gore kabar sa duusiya dellu waa ca gaal ga gore la teeray noonu ya digal gaal ga duusi géej gaal ga gore la teeray Serigne Touba yow yaa gore kabar sa duusiya dellu waa ca gaal ga gore la teeray noonu ya digal gaal ga gaal gay dawkat derba topp cay dem Serigne Touba gore Ahmadou Bamba yow yaa gore kabar sa duusiya dellu waa ca gaal ga gore la teeray noonu ya digal gaal ga Cheikh Ahmadou Bamba yow yaa gore lay noonu ya mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jotal nuyoo Serigne Mor Diop ci turu Ahmadul Khayri nee na mi ngi ànd ak Baye Mandiaye Guèye ak Serigne Modou Anta Guèye ak Serigne Modou Diop moom Serigne Mor Diop ak njabootuk Serigne Mor gépp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax
di nuyu it Serigne Ousmane mi nga xamee ni moo oote te it di ko siyaare te it di ko ndokkeel ci turu Serigne Mor ak ci turu nun ñim yabal ñi ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu di siyaare mbooleem daayira yi fi teew yépp di sant it bu baax di rafetlu it jataay bi Serigne Ousmane Serigne Mor nee na mi ngi lay nuyu bu baax te it di la sant bu baax te it di la ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla sun borom nga wér te it am wërsëg te it yàgg koo taxawe képp ku fi teew ak ku fi teewul it te bëggoon a teew yal na yàlla faj aajoy biir yi ak aajoy biti yépp wërsëgal nu wér wërsëgal nu it wërsëg di fàttali sunu bopp te it di leen fàttali Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni danoo wax ni ñun ñépp ay dongoom lanu dongo googu war nañ koo wéral bu baax ndax it doon dongob Serigne Touba dey wax ko moo gën a yomb doon ko waaye ku góorgóorlu ba fi mu tegoon tànkam ñi mu yar teg fa seen tànk seen njaboot it teg fa seen tànk kon nun taalibe yi war nañoo góorgóorlu bu baax ba jéem faa teg suñuy tànk di dox seenu doxin di wax it seen waxin di melowoo it seen melokaan loolu dey mooy tax ñu doon it ay taalibe Serigne Touba wenn yoon rekk la am ci la jaaroon jaarlu ci it ku mu jur ak ku mu yar kon nun ñépp nan ci jéem a jaar jaarin wu wér te bañ a gestu ab taalibe fun ko mën a fekk war nañ koo xàmmeek ku dul taalibe ab taalibe fun ko mën a fekk ci wéet ci wéetuluku ku ko gis war naa xam ni kii taalibe Serigne Touba la ci ay waxam ak ci ay jëfam taalibe Serigne Touba Serigne Touba doon gi mu doon ab sëriñam di wasiilaam ca yàlla loolu war na koo surkël taalibe Serigne Touba dëgg war naa doon koo xam ni du xiif àdduna ba daw jëm ca
du xiif bakkan ba daw jëm ca du xiif bànneex ba daw jëm ca warta ànd ak it ku ànd ak seytaane ku ànd ak seytaane taalibeb Serigne Touba waxul la ànd ak moom waru koo xam sax nag tey jii nag yëngu yi daa bari coow yi bari wax ji bari te li ci Serigne Touba soo ko seggoon lu néew a néew la lu ci des lépp àdduna la kon nan delloo ci sunu xel tey seet tey tànn lu ci nuru Serigne Touba nu jàpp ko lu ko ci nuruwul ñu sori loola wàcc ko doon lu taxula doon nekk lu taxula nekk Serigne Touba léppam yàlla rekk la kon ku aju ci moom soo mënta jël lépp def ko mu yàlla it li ëpp ci yow jox ko yàlla jëmmale ko ci yàlla te wattandiku bu baax teq yi gàllankoor yi ñun ñépp xam nañ ko xanaa gëmm-gëmmulu waaye kenn ku ne ci nun xam na liy dëgg xam na lu dul dëgg lu ci bokk xam nañ ko lu ci bokkut xam nañ ko nanu góorgóorlu bu baax Serigne Touba dafa waxoon ni al muridu laa yuridu xayra rida rahmaani ab taalibe du namm dara du jëm ci dara lu dul lu yàlla gërëm lu yàlla gërëmut seytaane la bakkan la àdduna la bànneex la yooyu nan ko sori bokku ci lim bëgg a wax nag xamul ndax nun xam nan comme déet waaye junj na ko ku diisoom sam xel tuuti danga xam lam bëgg a wax lim bëgg a wax moo di li Serigne Touba wax rekk nun taalibe yi nan góorgóorlu bu baax kilifa gi nga xamee moo fi nekk di Cheikh Muntaxa yal na yàlla yokk kàttanam yokk wéram nanu ko déglu bu baax te it di teewlu ay waxam ndax mi ngi wax ak nun de mi ngi wax ak nun de yal na nu dégg li muy wax te xam ko ndax mooy tax ñu mën koo jariñoo ñu ngi siyaare bokk yépp di ñaan yàlla sun borom jataay bii yal nañ ko yàgg a fekke te lépp di ngërëmal yàlla lépp di ngërëmal rasulullahi lépp di ngërëmal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba ñu ngi siyaare ñëpp
di balu àq ñëpp di baal it àq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo koy nuyu ñun ñëpp ndax moom day wax dëgg yàlla xol yëpp sedd na wan nañu tey jii na mooy sëñ Mor waxuñu benn wax bu jëm ci puukare yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba lañu wax Jóob yàlla na taxawaay bi yàgg ñëpp bëgg ci yow nag ñëpp la jox cërit nag ndax yaa ko liggéey ni ko aada waxe sànq képp ku xewle boo ko yëgee da nga fa teew muy bànneex baa muy naqar ci lépp lu mën a doon nag ndax bari na jataay yu nii daje te yu mel noonu dong moo koy waral te lépp sa Pastef la kon Jóob yàlla na taxawaay bi yàgg ñu ngi lay ñaanal fu nu toll nag ak ñi nga àndal ñëpp nag jóge ci sëñ Mor mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp yàlla na ko fi yàlla bàyyil ba ca kanam ak kanam ci barke sëñ Tuubaa ak sa rakk yi nga àndal ak ñëpp yàlla na taxawaay yàgg beneen bi ci topp muy sëñ Ousmane moom tuwaat fa kàlla ndawalu guddi la ku ci jiitu ku ne da ngay def ne yore yaa ko yore moom Pastefam mboolem ñi fi nekk ñëpp ku ne xam nga ko jëf du ko boole kenn lu ñu ne Ousmane nangam war na la xaaru ci kenn même bu doon yaa moom dong sax nga wax ko day daal di làmm ne la am defal ma ci am joxeel ma ci waaw toujours bu nuy daje gàmm gi di jub si nga xam ne sëñ Xaadim mi fi daan teew di sunu sëriñ di sunu lépp sëñ Bass daf nuy wax ne luñ mën a def nañ góorgóorlu ba addi yëpp daje sëñ Xaadim ñu jox ko cëram ndax moo ko moom nun ñëpp nu ànd jëf ca ba lépp sotti ci jàmm ba ren ji Ousmane indil nañu ngërëmam bi mu demee ci gàmm gi mook sëñ Basiiru Maar kon mooy Mbàkke yàlla na fi yàgg gisuma ko fi mu toll de waaye xam naa ne am na lu ko téye ndax sëñ Xaadim du tax xam lu kenn yàgg naa wax Ousmane ne ko sëñ Xaadim boo demoon Louga ba dëkk fa gis ni muy doxe nga xam ne moom du noppalu benn jamono bis bu ne fu xew ma nga fa dem ci li wër région Louga bépp Ndar gii lu mas a xew fii mu dikk teew ci fi kon tey ji xam na ne am na lu ko téye te ku xamul loola it xam ne yitte ju rëy la kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm defal na jàmm ba mu teew fi ni mu fi daan teewee ci barke sëñ bi Ousmane góor ak jigéen ñëpp ngi lay sant ci daayira bi rawatina sunu kilifa di sunu jëwriñ di sëñ Bassirou Gueye ndax nun bu ñuy jël rajo bi di ci wax yàlla ak baatama tax bu dul woon loolu dañuy noppi waaye xam na ne fu mu nekkul ñaare dafa may wax Moor jëlal kàddu gi nga santal ma mbooloo mi taxawal ma fa ba ma ñëw kon Ousmane sëñ Bass ne mi ngi lay sant ak mbooloo mi yëpp ak sëñ Bassirou Faye ñu topp ci gannaaw ñëpp ñoom Madiak ñoom sëñ Bassirou Maar ak sëñ Moussa Diagne sëñ Moussa Sylla ñëpp rek lim bu ànd ci mbooloo mi ñëpp ngi lay nuyu di la siyaare di bëgg ci sa taxawaay bu rafet di la xamal ne bis bi de nii doo nga leen mën a def ak yow ànd ko yow rek ba mu jeex kese nag bu doon leneen it du nu fi tey ba nëgëni kon dem nañ bu yàgg waaye nag sa Pastef da nga ne ci dëgg moo tax nu ànd ko yow nopp nag bu leen ndigal dul dugg barke du ci génne mooy lii nag tey danga ko daan def ba yàlla def mu dem ci kilifa yi mag mu jaar ci sëñ Bass mu jaarale ci sëñ Mouhamed Mbacke Taïf mu jox la bis bii muy bis sëñ Cheikh Mbacke bii tey sax dolleeku na ndax ñuy def annoncement ñëpp ci rajo yi dañuy wax ne bisu sëñ Cheikh bi tey jii la waaye dañ koy boole bisu sëñ Mouhamed Mbacke kon Fall ku yokk ku ne da nga xam ne yokk nga kon ren yokkuwaat nga yàlla na gën a yokk nag
te nu ñëpp nu fekk te dara bañ noo teex ba li ñu yéene ci liggéey sëñ Tuubaa nu liggéey ko sëñ Tuubaa nag sëñ Daam Njaay addis ka daf ne moom sëñ Moor ma ne ko Mbàkke mënul sëñ Tuubaa de bañ waaru dax la noo ca laale noonu nga cay nii ne boo ci ne rëbbitit na ca najji mu ne ma xonq ak weex nag amul solo ci fasu course na nga seet boo weewee baax te boo ca tegee mu raw nga teg ci nag ndokk ba nu yàlla booleeg sëñ Tuubaa noo ngi sant bu baax a baax Ousmane ñi ngi lay sant di sant sa jigéen bi ci kër gi di Adja Fatou Mbodj ak sa rakk yi ci kër gi yëpp yàlla na ci def wér yëkkati leen ci mbooloo mi lañ nekk di ci liggéey di ci def seen doole nu teg ci sunu bët Adja Fatou Mbodj gis nañ taxawaayam bu rafet rafet bi fi sëñ Amadou nekkee gis nañ lim doon def bi fi sëñ Amadou jógee it ba léegi la sëñ Amadou daan gàddu it moo ko gàddu at mu ne mu defal na ko ba suñu xol sedd kon Mbodj yow itam yàlla na yàlla defal wér nga yàgg ko taxawee yàlla defal nu it gudd fan nga ànd ko wér gun ko ànd yow di ko liggéey ci barke sëñ Tuubaa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من سن أنك تواكي البصر والجن والملك لن يبصرا من ظن أنك تواكي البصر والجن والملك لن يبصرا هاك سواك خيره من الورى وأنت خير من الله زورا مد إليك الله فضلا سارا كما إليك خادم لم يزرا مدك جسلسي تفكرا أمل يا خير البشير ذكرا دعوت لله العلي البصر والجن أنت خير للبصر وآلي وصحبي ولكل من تنابع الأبيات شفاعة الممدوح فيها في اليوم الذي وجاء إليه خير شفاعته آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين صب برم توبا بودي لجم جنة آمين يا رب العالمين صب برم توبا بودي لجم جنة الله
يا ذا الجلال يا يا خير أجل صل وسلم Mada
أزواجي الله waaw Saliou Diop la nga soxla ci gamaat bi Saliou Diop la nga soxla ci gamaat bi ci oto bi ci oto
ومن خطيئات دنيا يا ثم آخرتي وبالفضول ما يلا يا من على كل شيء قادر نسيب السواد لا إله يا من على كل شيء قادر على مسيب نسيب إني ذهبتك حلما خاشيا وإلما كثير لا إله إني فعلتك حلما